UCAB FM. li gën a fës ci yéenekaay yi. Papa Saer Mbaye. wàllum politique bi bokk na ci li gën a fees lool ci yéenekaay coalition Benno Bokk Yaakaar su naataangooy xëy di xam le rek ne amal nañu janoo ak taskatu xibaar yi ngir indi ay leeral ci lenn ci ay déclaration yoo xam ne kon ku jëg politique bi jot nañu ko ci fésal rawatina jongante yi nga xam ne kon moom la ñu weesu doon élection locale yi ak résultat yi nga xam ne kon moom moo ca ruuse waaye tam parrainage bi ak coowul Casamance li mbirum Adji Sarr Sonko ak yeneen mbir yoo xam ne kon yéenekaay bi di l'info ma nga xëy dinu ko nettali sunu naataangooy xëy di xam le ne boolem poñ boo xam ne rek ñii di ku jëg politique yi wax nañu ca waa Benno Bokk Yaakaar jot nañu ca do Aminata Touré ak ñi nga xam ñoom la àndal ñoom nag nee nañu ña ngay ñaawlu lool taxawaay bi nga xam ne kon ñii di ku jëg politique yi taxawal nañu ko ngir lëndëmal xelu askan wi rawatina ci li nga xam ne kon moom moo di li ñu jot a fésal ci wàllu résultat yi kàddu yëkkati nañ ko témoin yéenekaay ni Aminata Touré taxaw na ci Benno Bokk Yaakaar ngir rek ñu def ak fippu ngir wane seen bopp ci seen wàllu taxawaay enquête yéenekaay ne daanaka benn fan rek lañu ca tekk ginnaaw génn gi nga xam ne kon Yewwi Askan Wi génn nañu ko ak mouvement citoyen yi nga xam ne ko ñoom taxawu nañu ngir lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi ci wàllu jongante yi législative yi ñoo ngi koy waajal ngir mën a indi tontu waa coalition Benno Bokk Yaakaar fépp nañu wane nañ seen bopp yéenekaay bi ne kay leeral nañ lenn ci ay poñ yoo xam ne kon jëm na ci wàllu ko lii di l'opposition bi fësal nañu ko ca muy parrainage bi li nga xam ne kon sàkku nañu ko ca ngir rek ñu jële ko fi Walfadjri quotidien ne kay mouvance présidentielle bi doon ñu ànd ak président Macky Sall taxawaay bi nga xam ne kon moom lañu taxaw taxawaay defante moom lañu wane conférence de presse doon ndaje taskatu xibaar yi doon nañu ko amal niki démb ki fi nekkoon Ilimani jëwriñ Aminata Touré ma ngay woo militant yi Benno Bokk Yaakaar ngir rek ñu takku ñoom ñëpp ngir jano ak ñi nga xam ne ko ñoo jóg di leen cokkaas su naataango yi dina ko nettali Benno Bokk Yaakaar ngay tontu ku jëg politique yi rawatina ci wàllu parrainage bi yéenekaay bi di quotidien bés bi moo xëy di ko nettali su naataango di xam le ne l'opposition bi kay ñoom li ñu bëgg mooy lu jëm ci wàllu parrainage moom bu ko kenn tudd benn yoon nañu ko fi dindi ba mu set waa Benno Bokk Yaakaar ne nag jaaxal nañu te nag rek am nañ si njàqare ci lii nga xam ne kon ñii di ku jëg yi jot nañu ko caay yëkkate nag lii mi ngi leen di bëgg ëpp doole Aminata Touré ak ñamu àndal ne kay li nga xam ne kon moom moo di taxawaayu ku jëg politique gi na mu ko gisee dafa ne jamono ji li nga xam ne kon moom la ñu bëgg rek mooy daanaka li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko lii di jongante yi nga xam ne kon moom lañ ci amaloon loole ñu amoon loole nag la bëgg rek menn seeg gi nga xam ne kon amal nañu ko ca loole ñu mën a leeral bu baax a baax ñi nga xam ne ko ñoo ca waram bokk ba tey ci yéenekaay bi xëy di Vox Populi nañu koy daanaka ab defante dëgg lañu def réponse du berger à la bergère weer defante bu mat sëkk boo xam ne kenn ku ci ne la nga leble fay nan la ko coalition bi ànd ak nguur gi ñoom nag jamono ji ñàkkuñu benn jot ngir mën a tontu li nga xam ne kon moo di waaye Yewwi Askan Wi ci kàddu yi nga xam ne kon jot nañu ko caay yëkkati yéenekaay bi xëy di xam le ne président Macky Sall kay la ñuy gertarul ci li nga xam ne kon moo di ab taxawaayam conférence de presse bi ñu doon amal Aminata Touré ñamu àndal su naataangoo yi ñu ngi ñuy xamal rek ne ñoom jamono ji taxaw nañu tem di xam rek ne luñ ci mën di nemmeeku ñoom liy jëm ci wàllu jongante yi kenn mënu leen ko tere jël ndam la source ay yéenekaay ne Benno Bokk Yaakaar nee na kay ñii di waa Yewwi Askan Wi nga xam ne kon ñoo jël ndam li loolee doonul loo xam lu wér la yéenekaay bi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku kay jamono ji kenn ku ci ne yaa ngi yëkkati say kàddu di woot na yaa jël ndam li ba tey lu soxal coowal Ousmane Sonko Adji Sarr te mooy yéenekaay moom nag ma nga xëy di ca leeral ki nga xam ne kon moom moo di njiital Union des magistrats du Sénégal UMS Ousmane Chimère Diouf jot na ko ca àddu UMS yéenekaay bi xëy di xam le ne jiit la moom nag def na ab génn boo xam ne kon ni ki bëkki démb la ko doon def ngir ñaalu li nga xam ne kon moom la ñuy yëkkati ci ay kàddu di nga taka ñàkk worma li nga xam ne kon moom moo di lenn ci bërëbu attekaay yi nga xam ne kon nekk nañ ci biir réew mi sunu naataangoo yi xëy di xam le ne kay jamono ji ñi nga xam ne kon ñoom ñoo taxaw temm rek ngir gàkkal lu jëm ci wàllu ka deru lii di ëtt attekaay yi ñoom nag nee nañ loolee duñu ko nangu tey duñu ko nangoo la bëggatuñu koo dégg te mooy yéen kaay xëy di xam le lu nu mel ba tey sunu naataangoo yi di ñu xam le rek ne jamono ji taxaw nañu tem ngir rek lu jëm ci wàllu atte bi moom ñu gën kaa jox ak cëram ak gëddaam te nag ñàkk teggin ak ñàkk wormaal gi nga xam ne kon moom lañ koy def bëggatuñu koo dégg benn yoon enquête yéen kaay bokk na ca la ko ñor tey ji doxalin bi nga xam ne kon ëttu attekaay ñu ngi koy dox ci biir réew mi yéen kaay bi xëy di xam le rek ne jamono ji kon nag ak dal jot na ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg seenu taxawaay waaye tam mu mën a doon luy jariñ askan wi li nga xam ne kon moom moo di seetlu bu ñëpp dootuñu ko cëri mooy nag li nga xam ne kon moo di kóolute gi nga xam ne askan wi amoon nañu ko ci ëttu attekaay yi ci at yi nga xam moom la ñu weesu lu ci bëri bëri askan wi amatuñu ko ca yéen kaay bi xëy di xam le ne bëri na si ñenn ci askan wi ñoo xam ne kóolute gi nga xam ne kon joxoon nañu ko ëttu attekaay yi lu bëri bëri dem na ca naax saay na sunu naataangoo yi xëy di xam le ne kay fi mu toll nii kay la des dëgg
dëgg-dëgg mooy naka lan ma def ak pexe ki saafara ba yaakaar jooja nga xam ne kon askan wi amoon nañu ko ak kóolute ga ci ëtt attekaay ñu mën ko dellu si waat yéenekaay bi xëy di xam ne loolee kay doonul liggéey bu yomb ndax bëri na si ñoo xam ne kon fi mu toll ni yaakaar ju néew lañ ci am opération bu l'armée bi ma ngi koy amal ca Casamance di defanteeg rebelle yi yéenekaay bii di Le Soleil di ñu xam le ne kay jamono ji l'armée bi ma ngay gën a dëral ab taxawaayam di ko gën a dëgëral yéenekaay bi di xam ne l'armée bu Sénégal kay daanaka dimanche ba léegi ay opération lay amal ca bëj gàññaaru si ñaar rawatina ca dëkk bii di Bignona féete ca bëj Saalum ak réew mi yéenekaay bi xëy di xam le ne ay base doon ay makkaan yoo xam ne kon Salif Sadio ñamu amal foofee lan no samp li nga xam ne kon moom moo di seen ay cummukaay ñoom nag defante nañ ci ak ñoom yéenekaay bi dina ko nettali sunu naataangoo di igfm.sn ba tey ma nga ca wàllu ko fipp googi nga xam ne kon way fippee ña nga ca ak defante gu seen digganteeg l'armée ba yéenekaay bi di igfm.sn nekk ci internet bi moo ñuy xam ne l'armée bu Sénégal kay ma ngay wéy li nga xam ne kon moom moo di taxawaayam foofule di kaaraange gu bëgg na ko mu gën a sax ci bës saalumu réew mi yéenekaay bi di xam leen jumtuwaayu diis gan la l'armée bi yóbbu foofule ak ay bomb yoo xam ne kon moo ngi koy gàll ñi nga xam ne ñoo di way fippee su naataango di xam ne Casamance kay jamono ji mën nañoo wax ne l'armée bi jamono ji teg na loxo benn ci base boo xam ne kon Salif Sadio ñamu àndan ñoom ñoo ko moomoon nekk ca bëj gànnaaru Signan su naataango di fàttali ne kay barab bi nga xam ne kon moom la ñu teg loxo kay jamono ji daanaka lu bëri ci xaalis bi nga xam ne kon way fipp yi daanañu ko am fa lañ ko daan jële su naataango di xam le ne xibaar bi ñu ngi ko jële ci RFM di xam le rek ne foofu nga xam ne kon fa la l'armée bi tegagun loxo jamono ji daanaka bant bi nga xam ne kon moom la ñu yóbbu ca Gambie di leen fay ay taxi booba daanaka foofee lépp fa la doon départ yéenekaay bi xëy di xam le ne l'armée bi ginnaaw ba mu ko tegee loxo ba pare toogul noonu ndax naka fi mu toll li ma ngay jéem a ñoqaliwaat wëriwaat feneen foo xam ne kon moomeelu Salif Sadio la ngir mën koo teg loxo eMédia.sn génn na frontières yi moom ma nga ca Ukraine ak coow la fa am su naataango yi di fàttali ne ab xeex moo am ci diggante Russie ak Ukraine su naataango di xam leen ay du yam ci bopp borom ndax bëri na ci ay doomi Sénégal yoo xam ne kon ña nga doon dund ca Ukraine ñoom ñëpp daw nañ génn réew ma France ca consul ba lanu dem daanaka ñoom ñëpp nga fay xat-xatloo yéenekaay bi di xam leen ne lu mu néew toll na ci fanweer ak juróom-ñaar ci ay doomi Sénégal yoo xam ne ñii ay moodu la ñii ay étudiants ñoom ñëpp lijjanti nañu ba daw dem Paris ngir rek man faa làqatu jóge ci réewum Ukraine boobu nga xam ne kon lii di ay bomb ñoom lañu fay gàll boobaak léegi fitna jëbëri fa lool li jëm ci wàllu ko jàngoro ji coronavirus lañu koy jeexale Dakaractu.com nekk ci internet bi ñu xamal ne réewum Sénégal ni ki àllarbay tey ji fukk ak juróom-benn fan ci weeru mars atum 2022 réew mi yëpp juróom-ñaari nit lañu gis ñu am doomu jàngoro ji fukk ñu ko amoon wér nañu gisuñu ci kenn ku ci faatu ni ki tey jile ñett ña nga Sowétas mbokk yi yéen a kaay ngoog dig di jëlëk inshallah. UCAB FM li gën a fës ci yéen a kaay Papa Saer Mbaye. xibaar yi fii si UCAB FM Pape Saer Mbaye.